dañoo ñëwoon pour may leen benn astuce bu yomba defar bu neex ci góor ñi nag góor ñi laa koy may tey xam nga yéen góor ñi sama xarit ngeen te bëgg naa lu baax lu ma am ma may leen ci moo tax lii tey yéen laa ko may wante yéen sama mbokk jigéen ñi mën ngeen koo defaral seen borom kër yi li ma leen may tey nag lu naturel la ñu koy wax Viagra naturel loo xam ne lu naturel la doo ci am ngaañ-ngaañ doo ci jëlee itam dara loo xam ne rek lu lay lor la ndax liñ koy defaree fii la nekk ci suñu réew muy xaal ak lingom li tax mu baax nag ci góor day yokk doolee góor day jox góor te day tax mu yàgg ci sëyam xaal ak limon boobu nag niñ koy defaree ba am ci loolu yépp nii la muy dangay jël xaal bi jël ci lu tolloog 500 grammes boo ko jëlee nga daggat ko soo ko daggatee nga def ko ci sa mixeur bu dee am nga mixeur soo amul mixeur aussi nga xool rek noo mën a def ba toj sa xaal bi def ko ci marmite soo ko defee ci marmite teg ko ci sa gaz wala sa fourneau baxal ko soo ko baxalee de 2 à 3 minutes nga teggi sa marmite teg ci suuf jël limon boobu xar ko ci digg bi dindi doom yi mais xaal bi nag soo koy dagg war koo def ci mixeur bi doo dindi doom yi danga ciy bàyyi doom yi mais limon bi da ngay dindi doom yi pressé citron bi ci xaal bi nga daggatoon ba pare ba baxal ko boo ko defee noonu ba pare nga delloowaat sa xaal beeg limon bi nga defar noonu ba pare ci kaw gaz bi wala sa fourneau rek togg ko bi nga koy teg di ko togg ci 500 grammes la tolloon mais da ngay fexe ba am moitié 500 grammes bi moom nga koy am c'est-à-dire da nga ko war a togg ba mu ñor boo ko toggee ba mu ñor nga wàcceewaat sa marmite teg ci suuf bàyyi ko ba mu sedd nga wut sa bocal sotti ko ci boo ko ci sottee da nga koy denc ci frigo boo ko dencee ci frigo bi nii nag nga ko war a jëlee mooy ñaari kuddu suba ñaari kuddu ngoon ñaari kuddu suba yi nag à jeune nga koy jëlee moo soo xëyee suba balaa ngay lekk dara ci sa biir nga jël ci ñaari kuddu ngoon yi su guddee ba dara desul lu dul tëdd nga jël sa ñaari kuddu nga tëdd yéen nag sama mbokk góor ñi yéen laa doon may lii ci loo xam ne lu naturel la te lu baax la itam ci yéen maa ngi leen di jaajëfal di leen gërëm di leen wax ba beneen yoon incha allah fii ci Yelli TV